c'est la section. Xamante ne durant 9 mois digge ngeen ko ndax mën nga ni évaluer le bilan bi. Waaw, gannaaw bi ñu évaluer 9 mois ñu nekkoon ci liggéey bu métti ci commission yi ak ci plénière yi dugg nañ ci bismillahi rahmani rahim yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan rek ministre yi fay jaar li ñu évaluer ñoom ñu doxal ko ndax population bi mëntee gis seen bopp parce que nekk na loo xam ne ni lu soxal population bi la parce que yokkal enseignant yi yokk ndax élève yi yokkal retraite bi ak militaire dafa nekk loo xam ne lii lu baax la ñu nekk parce que militaire yi mu nit ñi di nelaw ñoom ñoo fiy nekk ñoom alkaat yi seen les services de l' ordre yokkal leen dafa nekk loo xam ne lu am importance la ci réew mi. Budget bi ñuy jagleel à ministère des Sénégalais de l'extérieur est ce que doy na leen. Budget bi ñu jagleel les Sénégalais de l'extérieur vraiment ñun wax dëgg yàlla ñaan nañ ministre des Finances mu yokk ko ndax ki nga xam ne moom lañ ñu boole mu ngi bay wàllam ci réew mi ndax soxna naa da mbànke mu ngi ciy def lu am importance waaye nag bu ñu yokkalee dina baax parce que am nañu ko soxla am nañu jàppale liggéey nañ ci gis nañ ci seen bopp macha allah ñu ngi ciy gis seen bopp mais nag ñi nga xam ne amaguñ wax dëgg yàlla bu ñu renforcé woon madame Mbacke dina baax ndax madame Mbacke ngi def liggéeyam bu baax d' ailleurs maa ngi koy remercier de passage am na it ay doléances yoo xam ne ñaan nañu ko te bëgg nañ ñu defal ñu ko ndax extérieur ñi mucee gis seen bopp jigéen ñaa ngi gis seen bopp mais buñ dolli woon góor bu ñu yokkaloon jàppale góor ñi dina baax ndax la plupart ci secteur informel la ñuy dox. atelier bi nga xamante ne atelier renforcement la xamante ni day ñëw day pour dolli leen xam-xam tamit pour dolli leen pour ngeen xam tamit économie ni muy def si doxee si réew. waaw atelier bi am na solo trop ci ñun ndax tax na ñu xam luñ xamuloon ndax ñun dañuy door a ñëw ñëw nañ di apporter ak di def suñu wàll ci réew mi mais am na yoo xam ne xamuñu ko woon te xamal nañ ñu ko. xamal nañu li nga xam ne nii mooy taxawaayu député xamal nañu tamit projet de loi finance nan lañ ci war a taxawee ak bu fekkee ne ñu ngi laajte wala di poser question fan lan lañu war a wax ak lan lañu war a comporté woo loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a am importance parce que finance dafa am importance ci réew mi te boo ñëwee nekk lu mu nekk sa première législature xamoo laaj nañu xamal la te wax dëgg yàlla li ñu xamal am na importance ñu ngi ciy remercier itamit la présidente madame Diema Ndiaye Ba ndax lii yëpp moom moo ko waral moo ko dox kon ñu ngi koy remercier di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. honorable tàggatoo. maa ngi tàggatoo comme dañoo jëm ci vacances maa ngi tàggatoo di leen nuyu yéen ñii ndax am ngeen taxawaay ci réew mi parce que loo xam ne lii luy doxal réew mi la yéen a koy génne waxuñu nag di génne yoo xam ne yi vraiment day jaxase population bi ak gouvernement bi te gouvernement baa ngi liggéey suñ mbokk yi li ñuy def du taxawaay kon il faut ma laajoo ma ko mais il faut ma yegg ci li ñuy def du taxawaay loo xam ne nii baax na nga ne baaxul te yow doone mu dara baax na dara baax na lépp baaxul kenn mosu koo gis si réew te ku nekk xam na ne suñu président yi ngi liggéey loolu mooy démocratie di loolu mooy démocratie mais démocratie dafa laaj ñu teg ko ci yoon dafa laaj ñu teg ko ci yoon li baax nga ne baax na loolu mooy taxawaayu citoyen ci réew waaye yow dara baaxul mosul am ferme ministre de la femme waaw liggéeykat la parce que mu ngi bay wàllam ci réew mi mu ngi jàppale jigéen mi mu ngi dem na ba ci ñuy gën a néew doole sax di leen dimbale def ko ni ko président de la république santé ndax suñ président de la république dafa nekk jëmm yoo xam ne jii dafa gudd population yam bëgg njabootam bëgg nañu duggal ko fépp foo xam ne fii sénégalais nga fa seeti leen wax ak ñoom buñ leen mënee renforcé ñu renforcé leen te ñu ngi koy ñaan di ci tàllal loxo ministre yi di ci tàllal loxo aussi directeur de l' artisanat fu ma toll maa ngi koy woo ndax ñun extérieur vraiment secteur informel ci lañuy dox na ñëw ci diaspora bi surtout Mali soxla nañ ko nañu seet si soxla nañ ko nañu seet si directeur de l' artisanat maa ngi lay foo mënta toll nag boo ma déggee maa ngi lay lancé lii di nuyu tamit suma collègue député yi ndax vraiment dem nañ ci liggéey un an liggéey nañu ci jàmm ak salaam
ak ci ñek ak teranga bu ñu duggé ci biir def suñu ñeñ bu gënné am ñu ñu amu ñoo kenn xarma yaa muy opposition comme une fois suñ togué nak ci biir lañu fa yob dinañ ko def ku nekk dina défendre club la la fa tax ñun dinañ défendre benno bokk yaakar naf suñu président vraiment c'est un fierté pour le Sénégal kon nak dinañ taxaw dinañ défendre li nga xamné ni mom la fa tek nim waré ndax vraiment bo démé ba fi gëna sori ci Sénégal fa nga xamné kenn musu fa yaakar ndox ndox mi yegg na fa kenn musu fa yaakar courant courant bi yegg na fa nga dem ci walu santé ki dispensaire yaangi fu nek loxom yegg na fa vraiment ñu koy remercier de passage nga dem ci baykat yi ndax man doomu baykat la mu jappale len ci jiw ak lepp kon ñu koy remercier diko ñaanal fan bu gudd ak diko ñaanal deuxième mandat au premier tour. Merci.